amna fuñu tollu wax rek du faj dara boy téré nit ki yenni té da cey diko def du yomb mu déglu la boy téré ku ñak di def yenni té dimbali wonté bu war suñu bir amul du yomb mu jëfé ko conseil baxna mais parfois bu andé jëf moy gën.